luñ lu baax rek nañ ca nekk. di Mbaarum Xasida TV. nekkal ko ci Seexul Xadiim ci xasida yi. liggéey waaye xasida yi nag mooy liggéey bi mooy jiitu ci liggéey bi. bisimilah barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nga xamante ni ñoo ngi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ko defal Cheikh Mouhamadul Mountakha te bi ñu umee koor ba léegi ñu koy def ñu fi jàng ay limi xasida mel ni Taysirul Asir ñu ngi fiy jàng ñaar fukki juróom-ñett Wakaana Haqqan ñu fiy jàng ñaar fukki juróom-ñett Mawaahibu Naafi' ñu fiy jàng ñaar fukki juróom-ñett ak benn Nooru Daarayni ak fukki Yaasin ak ñaar bis bi yàlla sàkk ñu koy jox addiya Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaan suñu borom yàggal ko fii te wéral ko waaye porte-parole bii di Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Abdou Khadir moom ñu ko ci fasaale bu baax a baax ak mboolem jullit yëpp ak xalif généraux yëpp ñu yàgg fi te wér. liggéey boobu niñ ko doon doxalee noonu lañ ko doxalee ren nag Sëriñ Tuubaa def ci tawféex fulkul masxuun dolli ko ci ku ñu wax Sëriñ Njaga Mbay xasida di jógee Thiès bis yàlla sàkk di yëkkati xasida gi nga xam ne mooy diwaanu fulkul masxuun mu mel ni Sëriñ Baay Mbay xasida moom it mooy ubbi liggéey bi saa su ne ci xasida yu am solo yi nga xam ni moom ngeen doon teewlu léegi ginnaaw bi ñu defee liggéey boobu yëpp nag ba noppi dañu am ay gan yu tedd yoo xam ni dañoo delloo ko tey ci liggéey bi gis ngeen nii sama loxo ndijoor sëriñ Papa Jibril Fall journaliste TFM toog nii sama loxo càmmiñ sëriñ Saliou Seck alquran di waxtaankat sëriñ Tuubaa bu mag boo xam ni ñëpp xam nañ ko moom it mu jógee Dakaaru ñëw ci liggéey bi moo waral bi ñu doxalee li nga xam ni dañ ko daan doxal ba noppi ñi sañ a yëkkati kàddu yi waaye bu ko waxtu bi mayul woon duñ ci sañ a toftal len ndax liggéey bi moom lii baatin bi tey pësséef gi mooy njàng mi lu ci dolli ko rek dañuy def yitte ji ba noppi dolli ko ci kon nag ginnaaw bi nga xam ne jàng nañu fulk bi sëñ Baye Mbay jàng sëñ Fallou jàng sëñ naa yëkkati ay kàddu nag ñëw leen suñu gan yu tedd yi sëriñ Papa Jibril Fall ku ne dégg na fan yi déclaration bu am solo boobu nga xam ne da koo def ndax moom réew mi moo ko soxla muy nit ku dëggu nit ku sell nit ku am xam-xam te am yéene ci réew mi ku ne gis na bi muy def déclaration ndeysaan dafa tuur ay xéwal ndax yéene jure yoo xam ne da koo am ci réew mi mu wax ni dafa bëgg dem assemblée ngir li nga xam ne daan toog ci télévision bi di ko waxal réew mi mu taxaw nag di ko waxal réew mi kon nag loolu ñu ngi ci ànd ak moom ak képp koo xam ni bëgg nga réew mi bëgg lu baax ndax moom day dama faral di wax naa nit ñi dañ ko umpale ndax ci télé bi rek lañ koy gis waaye man yàlla daa def ma jaxasoo ak moom fii ñu toog ci barabu xasida bi bokk nañ fi fanaan juróomi guddi yoo xam ni guddi gu nekk ñooy bokk fanaan dañuy toog di waxtaanee Sëriñ Tuubaa ba 3 heures du matin ñu tëdd ab diir te du tee bu fajar jotee day jóg ñu julli fajar moom day dund diine day dund lislaam day taalibe bu sell boo xam ne day dund Sëriñ Tuubaa set wecc wéddal maxuus bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ca gànnaar la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ginnaaw yàlla moom mii moo tax tey jii ma jot ci ba di ko wird moo ci waxtaan ak man soññ ma ci boole ma ak ki ma jox ndigal muy sëñ Afia Bousso di jëm ju tedd koo xam ne moom ñëw na ba fii kon kooku tey jii bu taxawee nii dafa bëgg a taxawu réew mi man dinaa seeral adduna bi ñu xam ne nit ko sell ngi nii koo xam ne bis bu ko réew mi amee comme président dañu am président bu set bu sell bu jub bu dëggu bu bëgg Sëñ Tuubaa kon nag moom lañu bëgg jox kaddu gi mu yëkkati ci ay kaddu su ko defee bu noppee sëñ Saliou Seck alquran waxtaanal nañu ci Sëñ Tuubaa